kii Cheikh Moustapha Fall la sëñ Modou Moustapha Fall daa bokk ci xalifa yi ñaan dañu leen xalif defee seen bàyyi ñaan xalifa njaareem dama Cheikh Moustapha Fall la rek sëñ bi Moustapha Fall ku nuyoo dee maye rek ku nuyoo na maye bu ngeen toogee rek dina xat dëgg ñëpp duñu mën a nuyoo sëñ Abo Fall Fallilu mu sëñ Modou Aminta kii la tuddee sëñ Abo Mbacke Fallilu lu ma la ko tuddee waaw yooyu léegi amul ñaari Baye Fall Cheikh Mbacke am la def it Baye Fall sëñ Moussa Mbacke ñaan ngi nit Baye Fall ñoo ko amul ñaari Baye Fall léegi ngeen amul ñaari Baye Fall kat ñun amatul leen ci dool yi ñoo fi nekk ba léegi rek sëriñ mu ne moom ñun ñu ko waxee woon lii rek fi nekk sëriñ bi rek a fi nekk te sëriñ bi rek sax ba ñoo ko mos a am nag rek kon moo ba léegi loolu a fi nekk mi ngi nii nee na wàllu bopp nag moom da leen deful laxasaay fas yéene liggéey ànd ko yéen si biir ak ci biti incha allah حبيبا لله